waxoon naa leen léegi ne Baye adresse am mooy Cheikhul Majaanin fii Kosi waaye dof yooya Baye amoon ca Kosi kenn rek moo ci desoon te moom ngeen gisoon xam ngeen nu mu tudd Abdou Wilane ca dofi Baye yu jëkk yo la bokk ca dofi Baye yan Baye doon jës bu ca Kosi ca la Abdou bokk xam ngeen loolu mos ngeen loolu aha lu ñuy mos la du lu ñuy mos xam la mos xam la waaw waaw kon nag Baye Wilane oh Baye Wilane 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 wayu Baye wade Baye Wilane Baye Wilane oh Baye Wilane Abdou Barama Baye Wilane Abdou Barama Baye Wilane Abdou Barama Baye Wilane Abdou Barama Baye Wilane wayu Cheikh Baye wadi Baye Wilane awalu Baye Baye Wilane awalu Baye Baye Wilane waysaqam Baye bi Baye Wilane Abdou Barama Baye Wilane waaw Abdou Wilane bi nga xamee ne ñëwaat na ci jamono ji ñu nekk Baye oo sëñ aadi ne ko Abdou mii xattan naa ko ca ba may ndaw nekk sama diggu doole jëm fa ma tolloon yaa fa toll demal yow yaa fi xattan Abdou Wilane keneen attanu ko fi waaye ay siroo ngi fi de man yàlla daf maa may sens gi mooy dama toll nii rek ci ay ñaari at ñetti at yàlla xiir Baye ci man te loolu am na firnde Baye nekk na di ma woon mbëggeelam ba benn bés juróom benn doomam def de li may wax oustaz Barama ñi ñang mi ngi nii di ma dégg ca la bokkoon dañ ko caa boole mu ñëw ñu ne ko Amadou ngi nii moom nga gën a bëgg ci ñun te yaa ñu jur tey génn leen sama nekk waaye loolu sens loolu du sens mën naa ëpp loolu 1907 la daara ji jógee Niassène ñëw fii fekk paradalee jàng ma ñëw wax ko sama baay ma ne ko daara ji day tox du may def mu ne ma daara de bu toxoo taalibe dox topp ci ma ne ko waaw bu ma demee fu may nekk mu ne ma yow ñàkkee nga noonu bàyyi xanaa ñàkk nga noonu bopp xanaa sa kër baay kër yaa faat Jóob googu boobu maa ngi am fukki at ak benn wala lu ko jege alaaji Mansour bàyyi xalifa bii tey nekk Tiwaawan sëñ Bay Mansour ñëw fii gane si Baye